dëgg fa yàlla am na ñoo xamantane ne xamuñu sax feebar bi dugg na fi, wala bu ñu ko xamee 10% nañ ci. Nan la ñuy def ba sensibiliser leen ba ñu xam feebar bi fu mu toll 100%? Ndax nag bi ma juddoo ba tey maa ngi doog a gis 20h ku ne tëj sa bunt ngir njàkkare. Fay na nag njàkkare boobu laa doon waxee wala titange boobu ci feebar bi ba tax ma daal di juum, ma ñaan yàlla ñu jégal ma. Ndax nag fii Sénégal la benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, te tuuti naa ngi lool pour dépasser benn nit waxatuma laak mbooloo mu toll nii. Salaam, maa ngi jégalu bu baax. Ci ñoom, ci seen parents yi, parce que ñoom ay nitu àll la ñuy doon. Ñu baal ma ci wax bi, maanaam bu ñu jógee si dëkk yi, bu ñu ñëwee automatiquement da ngay xam ne ñii dëkkuñu Dakar.